daleen ak jàmm ci seen bii di Makan bi TV Makan bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. dama am mbégte di santaat suñu borom si kattan gi ma may ak am mu bëriwul ma continuer di ko bokk ak askanu Thiès rawatina ak askanu Sénégal parce que le président Macky Sall l'a si bien dit que gestu leen askan gi jege leen population yi dimbale leen askanu Sénégal ma jàpp ne képp ku mu tàggat fal jox la ay ndombal tànk la nga yor as néew ka mu bëri ka mu ndaw war nga mën a gestu askan bi jàppale leen dimbale leen man nag du ma ne guléet yéen ñi ma dëkkal xam ngeen si dara que lii du tey laa ko def xaaruma ay directeur président de la République pour pouvoir le faire def naa ko démb tey soog a ñëw donc su lu yegsee sant yàlla rek la ñuy wax te dama am mbégte la ma yor di ko bokk ak askan bi loolu daf may gën a yokku job yokku ma doole yokku ma ndëgër laay su ma toogee yor xaalis dépensé wu ma ko si nit damay tiit dama naan qu'est-ce qui se passe mais dama ñaan yàlla chaque jour may gis ne mu suñu borom di ma ponni di ma suturaal la ma yor ma koy bokk. accident bi fi am léegi ñaar fukki nit ak ñett ñàkk seen bakkan. waaw dama si jaale famille yi nga xamante ne ñoo ñàkk seen njaboot waaye nag Sénégal luñ naan tere mu të bàyyil mu gis kilifa diine yi wax nañu sëriñ si wax nañu mag it wax nañu ne concert casserole day yokk jéew si ab réew concert casserole day faat ay doomu aadama concert casserole day yokk askan day yokk accident si ab réew saa buñ ko defee da ngeen di xool ngeen xayma jamono yi ñu ko doon def démb ak tey ñaata moor moo am saa buñ ko defee balaay bés bee dellu si accident yi day gën a multiplier wu bakkan yi di gën di faat ma jàpp ne ña koy digle di ko def mission la ñu am pour faat askanu Sénégal mais la nga xam ne sëriñ si tere nañ ko mag ñi tere ko ñëpp tere ko si ab réew wax dëgg yàlla luñ ñaan tere mu të bàyyil mu gis moo waral nit ñi di ko gis may ñaan askanu Sénégal jot na ñu dellu siwaat seen xel dellu siwaat seen xol ndax président Macky Sall fu mu jëlee Sénégal yóbbu ko fa tey ñëpp tey fier nañu nekk ab sénégalais ñëpp tey ñu ngi ñaan yàlla ñëw Sénégal pour def fi ay projet pour askanu Sénégal mën si jëriñu ku mel noonu ale yéwén war nañ ko mën a ñaanal yàlla war nañ ko mën a taxaw ba fi nga xamante ne yeggale na fa Sénégal suñu baram gën ko may pouvoir ak i doole mu kon ne diggu ngay askanu Sénégal